asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki àdduna mbokki Sénégal mbokki internet mbokki bitim réew ñu ngi leen di nuyu kenn ku si ne sa tur ak sa sant di leen jox seen wàccuwaay di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla barkeel lii nga xamante ni moom la ñuy def jub si ci bis boo xam ne bis bu tedd la bis bi nag bu ngeen ñëwee ci weer wii di weeru Chaabaan tabaarakallahu ngeen xam ni kii ñu koy defal muy suñu maam Cheikh Abou Mouhamed Kounta tey nag ñu jël émission boo xamante ni jagleel ko borom Ndiassane tabaarakallahu tudde ko ëtt kër bu waaw waaye tey nag ñu ñëwaat fii kenn ci njaboot gi waaye kenn ci sët yi muy Ahmed Khalifa Becaye muy doomu suñu waajur wa Seexal Becaye bu Cheikh Abou Mouhamed Kounta sëñ Mouhamed nag doon nit koo xamante ni si macha allah ku fonk maamam la waaye doon nit koo xamante ni ku mën a wax ci maamam la fa tabaarakallahu am taxawaay ci kër gi jëlul boppam def ko sëriñ taalibe la def boppam doon taalibe Cheikh Abou Mouhamed Kounta ñëw seet si ko pour waxtaan ak moom nan la Cheikh Abou Mouhamed Kounta daan àndee ak taalibe yi waaye nan la Cheikh Abou Mouhamed Kounta daan àndee ak doomi boppam ndax Cheikh Abou Mouhamed Kounta dafa jëloon doomi boppam teg nale jël taalibe def ko doomi ruux te doomi ruux yéen sallallahu alayhi wa sallam moom la gënoon a fonk ñu topp loolu donn ko ci borom Ndiassane donn ko it ci maam Cheikh Bounama donn ko ci maam Cheikh Sidi Mokhtar tabaarakallahu tey nag ñu toog di laaj Mouhamed Seexal Becaye nan la suñu maam daan dunde ak taalibe yi ak nan la daan doxalee ci biir kër gi fa tabaarakallahu Cheikh Abou Kounta ñëpp xam ni mi ngi gane àdduna 1840 fa tabaarakallahu waaye bi mu ñëwee Ndiassane 1883 boobu ba léegi dara ñaawul mu jóge fi bàyyi fi taawam sa maam Seexal Becaye tabaarakallahu mu boot njaboot gi nekk fi nekkin wu rafet tabaarakallahu kon tey buñ la seetsee laaj la wax dëgg yàlla dinañ am wax dëgg yàlla lu ñu mën a yóbbaale jox ko askan wi fa tabaarakallahu ñu lay laajit lan ngay lancé taalibe yi ñu am taxawaay ndax démb taalibe yi fi nekkoon démb macha allah amoon nañ taxawaay bu am solo tabaarakallahu ak guddi Cheikh bu kii ñëwaat lan nga leen di wax ñu gën a góorgóorlu gën a jàpp ñu liggéeyal Cheikh Abou Mouhamed Kounta lii rek moo doonoon question yi sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullah bismillahi min asheytan rajim bismillahi wa billahi wa min allahi wa illa allahi wala qawla wala quwwata illa billahi al-azim nasru min allahi wa fatxun qaribun nasru min allahi wa fatxun qaribun allahuma salli ala sayidina wa mawlana muhammadin fatih lima uli wa xaatimi lima saqa nasiri haqi bil haqi wa adi ila siratika almustaqim wa ala alihi wa xaqa hadri wa mihdari lazim ginnaaw bi ñu leen nuyu ci asalaamaaleykum di leen tatagal di leen wàcc seen wàccuwaay di nuyu xalifatul am di tarixatil xaadiriya di sëriñ bu ibnu Cheikh Sidil Maxtaaril Kunti di nuyu njabootu ahlul Kunti yi yëpp di ay rakkam ak i doomam ak i sëtam ak taalibi yëpp di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi bis bu tedd bi ñu dëdmal di bisu Cheikh Abou Mouhamed Kounti ginnaaw nag bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi sant sunu sëriñ di Cheikh Abou Mouhamed Kounti ndax boo faqasaloo for or boo goree xool li la faqasal te ñun ki tax ñu for or mooy Cheikh Abou Mouhamed Kounti kon Abou ñu ngi lay nuyu yaag équipe bi nga àndal di rafetlu tànk yi ak taxawaay bi kon yéen xam ngeen ni Cheikh Abou Mouhamed Kounta moo leen faqasal ba tax na xëy na ngeen di delloo njukkal am taxawaay ak xalaat bu rafet bii ñu dëtmal nag bis bi nga xamante ne bii mooy bisam waaye kan mooy borom bis bi mooy Cheikh Abou Mouhamed Kounti Cheikh Abou Mouhamed Kounti muy juddoo Kajoor ci ëttu ndànk di ëttu maam Cheikhal Bounama Kounta di waajuram muy caatam waajuram bu jigéen di soxna Fatma Diop ñu naan ko Koddu Diop kooku mu nga ganee jamono ca Baljaal waajuram di saa xewar Fatma Diop
ak soxna suñuy wax soxna Ngoone Issa Fall ñu yëkkati ko jox ko sunu maam Cheikh Al Bounama mu tarbiye ko tarbiye gu am solo ba yàlla may ko ci ñetti takk ndeer di maam Abidine Kunte di Cheikh Al Khalifa mu caatloo Cheikh bu Mouhamed Kunte mi nga xamante ni moo gane jamono ginnaaw baayam di 1840 bi maam Cheikh Al Bounama wàccee liggéey ci la maam Cheikh bu Mouhamed Kunte feeñ jamono ci suuf soosu ñuy wax suufu ndànk fi mu jaar dem gànnaar ci juróom-ñetti atam ñibbisi ci fukki atam bi mu demee bàyyi atam toll ci 33 ans di 1873 ci la bàyyi ko dëkk boobu di ndànk tàbbi si Bañ Fall jaar fi mu jaar yépp ba yegg si dëkkam bii di Njaasaan ci 1883 mu sanc dëkk bi di Njaasaan sanc ko ci diine sanc ko ci sariya sanc ko ci ngor sanc ko ci njub sanc ko ci lépp loo xamante ni bii rek ay valeur la yoo xam ne génnul suñ borom ndax Cheikh Mamadou Kounta lennum génnul suñ borom ndax saa su ne may wax ni moom ba mu déparé jëm ci suñ borom ba mu yeggee dafa seey googu mu seey moo tax kenn gisatu ko moo tax toujours damay dàkkantal ni suukar bu déparé wuti ndox soo ko gisaatee na nga xam ne yeggul Cheikh Mamadou Kounta nag bi mu yeggee suñ borom dafa seey ba daanaka dundam amul len loo xam ne mu ngi koy santaane mu génn suñ borom jaamu yàlla zikkar teg nit ñi ci njub jàngal leen alxuraan loolu moom la sanc dëkk bi nekk ko ak taalibe yi bi mu ko sancee 1883 ba ni mu wàcce liggéey 1914 lim fi njëkk a sanc daara la bi mu tabaxee jumaa ji dafa sanc daara ni doomu jàmbur yi nga xam ne ñu ngi ma koy jox muy taalibe yi dañoo bëgg li ne ci man muy jikko ak xam-xam ma sol ko ci ñoom waaye du def leen ponkal mu am doole te amul barke te amulum xel doon matérielu borom barke mu di ko jariñoo saa su ne ba mu feebar wala mu tële mu delloo ko ay bokkam Cheikh Mamadou Kounta dani sama taalibe du dem tool te wàccul alxuraan moo tax doomu jàmbur yi ñu ko daan jox li muy njëkk a def mooy daara ja nga jëm boo wàccee alxuraan mu bàyyi la nga barkeelul ko tuuti ci sa wàllu ñax mu ñaanal la yeewi la nga dellu say bokk boo demee di jariñ say bokk waaw lu réer say bokk ci masala wala alxuraan nga mën leen cee gindi loolu mooy taalib yi nga xam ne moom la nekkoon ak ñoom téye leen ba nga xamante ni bi defar na fi ay góor yàlla yoo xamante ni bi mën nañ cee wax ñoo xamante ni bi suñu mësaan a génn ci naaj wi seen kaala yi ñu kaalawu day firiku doon parisol ba keroog ñuy delluwaat ci ker gi seen kaala yi soog a wàccaat ci seen bopp yi Cheikh Mamadou Kounta defar na fi façon nit bu ne defaree na fi nit ne ci taalibe yi ak njaboot gi waaw moo tax taalibe Cheikh Mamadou Kounta soo ko gisee muy wax lu génn diine na nga xamante ni bi du taalibe Cheikh Mamadou Kounta waaw Cheikh Mamadou Kounta waxam génnul diine noonu la dunde ak taalibe yi yar leen ni mu yare ak njabootam àllarba bu ne mu reyal leen nag rey xar ngir fonk goo xam ne fonk na ko alxuraan terale ko doomu jàmbur yi nga xamante ni moom lañ ko jox ci daara yi waaw ba daanaka 1914 bi muy dëddu jamono képp ku àndoon ak Cheikh Mamadou Kounta jariñ na la waaw jariñ googu yaakaar naa ni ñi xam ay taalibeem xam ay doomi taalibeem xam ay sëti taalibeem xam nañ ni loolu dem na ba am jeexital ca ña nga xamante ni bii defaroon na seen waajur yi bi mu demee nag ba 1914 di bis bii nga xamante ni bii moom la ñu dëdmal di weeru saabaan di le 13 juillet 1914 ci la woolu nag bi mu jub see maam Cheikh Al Bekaay mi nga xam ne mooy taawam ni ko Cheikh Al Bekaay mu ni ko Kounta mu ni ko yàlla xamal na ma sama dem maa ngi ci wàccaay fas yéene dem ndax boo dee seet depuis 1909 la jiital taawam boobu di maam Cheikh Al Bekaay jox ko dëkk bi samp ko muy doxal ba 1914 googu mu ko wooye ci la ko xamal nag maa ngi ci wàccaay waaw waaye li ma leen di njëkk a dénk mooy lu alxuraan tere na ngeen ko bàyyiloo ko taalibe yi
waaw lu alxuraan digle na ngeen ko jëf te jëfloo ko taalibe yi. Cheikh al Becaye sàmmal ma njaboot gi ak sama taalibe yi waaw bu ñu xiif wala ñuy mar wala ñuy rafle wala ñuy tumranke wala ñuy jaaxle ngir gis giñ ma gisatul waaw moo tax daanaka taalibe yi dañ fee meloon ni doom ngir dénkaane gu nga xam ne dénkaane leen la noonu la ñu ànde seen gëm-gëm ak seen pas-pas ak seen laxasaay. mag ñi àndoon ak Cheikh Mouhamadoul Kounti it jeex ci moom takk-takk waaw mbiram wala santaanim amul luñ ciy sikki sàkk. am na ci ñu ko daan jooy ci seeni rangooñ nga di ko gis, am na ñoo xam dañ ko daan jooy ci seen xol waaw loolu waral bi 1914 Cheikh Mouhamadoul Kounti génne àdduna bari na ci mag ñoo xam ne seeni xol gëmmoon na ak seeni xel, ndax yaakaaroon nañ ni ku mel ni Cheikh Mouhamadoul Kounti dootul am ci jamono. mooy doom yi mu bàyyi ak yéen bii mu leen bàyyee ak liggéey bi leen bàyyee yaakaaroon nañ ni attanuñu ko. ku Cheikh al Becaye mu ni ko Kunta mu ni ko ci dénkaane yi ba tey na ngeen ma santal nit ñi ñu jaamu yàlla, na ngeen ma santal nit ñi ñu fexee mokkal alxuraan, na ngeen ma santal nit ñi ñu fonk seeni waajur, na ngeen sant nit ñi ñu nangoo liggéey. Cheikh al Becaye mu ni ko Kunta mu ni ko jaamu yàlla dafay tax nit texe, mu ni ko boo mokkalee alxuraan a lay ràmm, mu ni ko boo fonkee sa waajur nag da ngay raw àdduna da ngay raw yowmal xiyam. ndax nitu yàlla bi biñ ñee ko ñaanu waajur ak ñaanu waliyu bu gën a foor, mu ni boo amul ñaanu waajur doo gis waliyu ba mu lay ñaanal. waaw Cheikh Mouhamadoul Kounti ni nanguwuma mukk ci sama tarixa bi ku fittar nii ko bàyyi ay waajuram ñëw di tàbbi ci tarixa bi te jotul ndigalal waajuram. mu ni képp koo xamante ni bii ñëw na fi di joxe boppam na fekk mu doon ci ndigalul ay waajuram. ñaareel ba mu dolli ci ni jële nit ci tarixa yóbbu ko ci tarixa nee na amul lu mu yokkal lislaam. nee na da ngaa dogloo nit ki kóllëre, da nga koo feccloo da nga koo tasloo yaakaar yi ay waajuram, ndax nit ku ne fa mu dénkaane boppam su sañoon doomam a koy continuer, waaye soo demee ba ne sànnil nit ki na sànni loolu li ay waajuram ak ki maamam jàppul baaxul, da nga koo dogloo kóllëre, da nga koo kii. moo tax mu ni jële nit ci tarixa yóbbu ko ci tarixa amul lu mu yokkal lislaam. waaw ndax mission moom Cheikh Mouhamadoul Kounti mu ngi ko jàppe woon mission boo xamante ni lislaam la, moom dundul affaire u tarixa, l'islam la dund. looloo waral tey ji Njaasaan boo fi ñëwee Malek Burkina daanaka fees fi del, daanaka boo nee benn këru naar ni benn këru bambara, yaakaar naa ni di nga xam ni lii ki ko def l'islam mu ko taxoon a jóg. waaw ñuy soññaat taalibe Cheikh Mouhamadoul Kounti yi, ku bañ lu sa baay bëggoon nekk dof bu saaraan, nit la sa baay yeesaloon ne ca ñu tënk ko ca, te Cheikh bu Mouhamed Kounta neewul kenn nañ ànd dem àjjana. Cheikh Mouhamadoul Kounti dañuy nañ ànd jaamu yàlla, sax ci jaamu yàlla ndax moom la santaane. su ëllëgee ñu dekk ci kanamu suñu borom bu la fayee nga kontaan. waaw amul lenn loo xamante ci waxam génn na lislaam. kon taalibe yi ñu ngi leen di ñaan ngeen yokkaat seen pas-pas, taalibe yi ñu ngi leen di ñaan ngeen takkaat seen i laxasaay. la mag ña liggéeyoon de ba làq ngërëmal Cheikh bu Kounta barke bu wàcc yéen mën ngeen koo liggéey ba seeni doom am ko de. waaw ndax na leen biir ni li fi newoon jugul fi, ndax alali yàlla du yàqu, mbër mu ràndu rek meneen mbër day toog. waaw Cheikh Mouhamadoul Kounti def na téeméeri at ak fukki at ci biir suuf. tey jii boo dee seet dëkk bi ci wàllu taxawaay yokku na, ci wàllu baatin yokku na, ci wàllu zahir yokku na, lépp loo xamante ni bii bàyyi ko woon na ko fi rek ak njabootam bàyyi ko fi. tey jii bi mu yegsee ci ay sëtam mbir yi dafa gën a yees, dafa gën a yokk doole. mu wóor la ni alalu yàlla la, taalu yàlla la, dara du ko fay, dara mënu gëmmal taal bi, kenn mënta ximmi mattam bi. taal bi ko yàlla taalal ba àdduna yi tukki taal bi du fay. kon yéen taalibe na ngeen xam ni ñàkk xam nu ñuy sàkkoo li fi ne, mais liy jariñu jugu fi muy Cheikh Mouhamadoul Kounti. firnde gi mooy sëtam yeeg doomam yi ku ci toog rek doon ko mate ko sëkk. waaw saa su nit demee rek boo gisee keneen remplacé da nga naan ko da nga naan ki remplacé yeex naa ñëw. ki nga naan yeex naa ñëw koy lu neex a tax ci baatin gi, ci dëddu àdduna gi, ci taxawaay yi nga xamante ni bii ay xalifaam dañ koo taxawee ak njabootam taxawee ko, ay taalibim taxawu ko. kon nañu yokkaat sunuy laxasaay, yokkaat sunuy pas-pas. taalibe du yor jikkoy kàkkatar. waaw garab goo gis rek yaakaar ne war nga ko mën a nuru, taalibe du dunde noonu.
waaw dafa am benn taalib bu baax boo xamante ni bi dafa mës a ñëw ci dëkku sëriñam ñu daggal ko fa kër bi ñu ko fa daggalee kër mu dem ab diir ñëw fekk ñuy tabax kër gi mu ne kuy tabax kër gi ñu ne waa kër gi di daa am ku ñu ko jox ñu wool ko kooku ñëw mu ne ko na la biir na sa tabax bi day daanu ndax terrain bi duma ko bàyyi bi ñu ñaanee ñaan mu dëgër ñu ànd ak ma dem ci ka nga xamante ni moo fa doon xalifa kooku ni ko ndax da nga faa defoon i brique mu ne ko déedéet da nga faa defoon béton mu ne ko déedéet da nga faa fondement mu ne ko déedéet loo fa def mu ne ko terrain kese la woon mu ne ko comme jox nañu ko kii ba mu tabax ko ba mu raser bàyyi ko ñu jox la beneen mu ne waa sëñ bi jox naa la cër waaye duma ko bàyyi mu ne ko waaye yow ka nga ni moom nga yaakaar moom nekkatu fa doomam ma fa ne mais teewul maay seen kilifa mu ne ko dëgg la waaye taxul ma mën koo bàyyi mu ne ko lu tax mënu bàyyi terrain bi mu ne ko defuma fa birig defuma fa tabax waaye la ma fa nekkal moo ma ëppal doole birig ki tabax waaw ndax sama sëriñ bi mu ma daggalee terrain bi damaa ñaanal jox ma def ko fa te sama sëriñ génn àdduna yaakaaruma ni ñaan gu mel ni ñaanam desati na ci àdduna waaw moo tax dañu la sa sëriñ même su fekkente ni bii dem na waxuma la njaboot mais ñun la garab gii rek sëñ bee ko fi bàyyi daan fi toog boo amee kóllëre war di roose garab ga taalibi du xàcc taalibi du xaddi taalibi du bàyyi taalibi du démissionné xanaa ñu woole ci lu dul yàlla waaw te tarixa bii de di tarixatul xaadira di ahlul kunti du ñu la woo mukk loo xamante ni bi génne la lislaam ndax sax ñu ko ndax borom tarixa bi noonu la tëggee tarixa bi lépp lu ñu woo sama taalibi mu tourné xool te gisu ca diine na la wóor ni man Cheikh Bou Kounta nekkuma ci bu mu ca wuyu te bu mu ca dem waaw moo tax sañu ñu woote loo xamante ni bi génne na diine waaw moo tax daal man saa su ne li may wax mooy Cheikh Bou Mouhamed Kounta dafay am baat yu ma koy wax saa su ne ni moo di suukar ku ñam ni jar naa dolli kooku musul du mus lu bay xaara ni moom Cheikh Abdoul Kounti xanaa ku ko musul mais ku ko xas bu mus du xaarani len yaakaar naa ni tey ku gis laxasaayu ndaw ñi gis seen pas-pas di la wóor ni seen xel ak seen xol mu ngi dund Cheikh Bou Mouhamadul Kounti daanaka day dem ba ndaw ñi dañ lay defaraat sax yow sa taalibi ak sa pas-pas te loolu ñu ngi ñaan yàlla yàlla na yokk ñuy woote nag ci bisam bii nga xam ne amuñu lu dul moom waaw wax naa ko de boo faqasaloo for or boo goree xool ki la faqasal lu ñu ñam ba buñ ko tàqamtikoo Cheikh Bou Mouhamed Kounta la kon fépp foo xam ne taalibim nekk na fa weer yi buñ fa duggee war ngaa tàggoog sa sago war ngaa tàggoog sa xel war ngaa yokkaat say laxasaay war ngaa yokkaat sa pas-pas sa xam-xam war na dem ci bis bi sa taxawaay war na dem ci bis bi sa ñàkk war na dem ci bis bi waaw ñuy woo fii ba Maleek fépp fu taalibim ne ci àdduna ñu ngi lay woo ci bis bi nga xamante ni moom lañ dëdmal te amuñu lu dul moom muy le 13 février di fukki fan ak ñeent ci weeru saabaan di guddik fukki fan ak juróom nga xam ne wax naa ko ni moo tombé woon ak bisub altine ba ca tàkkusaani altine ga ci la Cheikh Bou Mouhamadul Kounti wàcce woon liggéey moo tax tàkkusaan googu saa yu yegsee képp ku fi xalifa di nga dem ziarante ak moom ñaanal njaboot gi kon heure boobu heure faj aajo la fu taalibi mënta ne ci àdduna la fekk heure boobu bu mu ko raw ndax heure boobu la Cheikh Mouhamadul Kounti génnoon àdduna muy bi ñu sëlmalee tàkkusaan Cheikh al Bekaay rob ko bi ñu jullee gee waaw te fii ñu ko rob kot mooy fi mu daan yendu néegu ñaxa fi nekk mu daan yendu bi mu génne àdduna fa la Cheikh al Bekaay yeesal fa lañ denc Cheikh Mouhamadul Kounti kon nag na leen wóor ni bërëbu barke la waaw waxtu woowu nag fu waay mënta ne boo mënta fanaan yi na nga fexe waxtu 5 heures woowu na la fekk ndax mooy waxtu yi waaw lépp lu ci nit ñaan yàlla ci kàttan suñu borom yàlla dina ko nangu waaw ñu ngi santaat taalibe yi ñu ngi siyaarat xalifa bi di siyaarat ay rakkam ak i taalibeem ak njabootu ahlul Kounti yëpp ñu ngi leen di siyaar di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di leen ndokkeel ci bisu tedd bi ñu dëdmal di wàcce kàddu yi fii di leen sant di leen gërëm ci baaxe gi ngeen ñu baaxe ñu wax rek ci bisu Cheikh Mouhamadul Kounti bi parce que weer yi ku ci dugg ku ne ku la tàllan micro ne la kuy Cheikh Mouhamadul Kounti rek bëggal na la yiw kon ni ngeen ñu bëggale yiw it ñu ngi ñaan yàlla jox leen yiw googu liggéey bii ngeen commencé ak ëtt bii ngeen ko tudde muy ëttu bu yàlla na bu wuy si ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mébét ak yéene yi ngeen ci am yëpp waa yàlla mottali ko
ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërëjëf wa salaam. lay la bu leen fàtte démbo neexoon na baarun abil baasha